dal leen ak jàmm. Lu doy waar moo am fële ca refuse ca fële ca cité Cypress, mu di bâtiment boo xam te ne daal dinay daanu nekk mbir moo xam te ne mu tiis mu doy doy waar la ci tey ji ci àllarba ji bi 10 heures di jot ci la bâtiment bi daal di daanu. La ko waral nag moo di ne ay travaux lañ fa commencé woon bâtiment ba daal naam kenn nekkandu fa, waaye daal ñu doon liggéey ñoo fa nekk tollal ci fukki nit ak benn. Ñoom ñooñe nag gannaaw bi nga xamante ne doon na nekk ci wàllum tabax gaak la ci aju ngir dolli beneen bâtiment ci wet gi mu nekk boo xam te ne ab R plus 1 la ci ban def fondation bi nag ca gas ba ca la li nga xam te ne moo di bâtiment bi muy bâtiment bu rëy ba daal di daanu. Juróom-benn ci ay nit ñoom ñanga ca fële ca l'hôpital ñu rawale leen, lu mat juróom nag ñoom ñanga ci biir li nga xam te ne moo di ca décombre ci biir li nga xam te ne moo di ci bâtiment boobu. Jamono ji nag ñii di waa sapeur pompier ñoo nga fa, xabaar bi nag ñu ko joxe moo di ñii di waa CNN News ña ngay xamle ci ni kat ñi nga xam te ne ñoo di waa sapeur pompier jamono ji ñoo nga ca ngir seet ñi nga xam te ne ñoom ñoo dese ci biir ngir man leen daal di sowe nekk mbir moo xam te ne mu tiis la ca fii nga xam te ne moo di ca refuse ca cité Cypress. Wéy leen di abonné seen chaîne YouTube Tass Info ngir man dem lépp loo xam ne jëm na ci information à temps réel. Jaa ngeen jëf.